salaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen di nuyu di leen sant ci waxtu bi ci suñu émission bi nga xam ne tuddee nañ ko diggante yàlla ak jigéen bi tey ni nañu gis ne tali ci benn jigéen mi nga xam ne mu ngi tudd Myriam ci Exode 2 ba fukk fu la ñuy jukkee waxtaan bi jigéen boobu nga xam ne mu ngi tudd Myriam mu ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy naan Égypte ci waxtu bi nga xam ne dañ fa nekkoon jaam léegi am waxtu boo xam ne buur ba dafa digle woon ne nañu rey bépp doom bu góor bi nga xam ne judd na ci biir dëkkam Égypte te mu nekk waa bande Israël jigéen boobu nag muy Myriam ak doomam bu jigéen Myriam moom daa amoon benn doom bu góor bi nga xam ne dafa rafetoon lool te ci waxtu boobu buur ba digle ne bépp doom bu góor bu juddu nañ ko rey mu nëbbu xale bi ci biir kër ga mënu koo nëbbu léegi dinañu gis jigéen boobu naka la def pour sàmm doomam kaddu yàlla gi nee nañu dafa defar benn pañe def ko ay toile def ko kole ko ci biir pañe bi ba pare mu lëmës pañe bi ak ay morso mu daal di yóbbu xale bi ci dex gi ngir bàyyi fa xale bi ndax dafa yërëmoon xale bi bëggu ko woon a bàyyi mu dee te waa soldaar Égypte buñ ko gisee dinañ ko rey te moom bëggutoon xale bi dee mais nii la def ngir sàmm xale bi lu ñuy jukkee ci jigéen bi mooy mu sangi jigéen bi bu dee jigéen bu yaccaaral mun naa ne lii lañ digle xëy na man maa amul sens dinañu rey sama doom ji mais déedéet kaddu yàlla gi nee nañu jigéen bi daa nëbbu xale bi ci biir néeg bi ba mu am 3 weer mu xam ni mënuma kaa yor fii ba mu màgg dinañ ma jàpp léegi dinaa ko utal pexe mu daal di defar benn pañe jël goudron kole ko jël kol kole ko jël ay toile def ci biir ba nga xam ni ndox bi du dugg ba xale bi du tëmb mu doog a lëmës xale bi dugal ci biir pañe bi sama mbokk yow mi may déglu ak man mii ci sama bopp dinañu jukkee mu sangi jigéen bi naka la ñuy def ñun en tant que jigéen ngir aar suñu njaboot ngir sàmmaleen ci crise bi ndax bu leen fàttee ne ci jamono bu ñu nekk nii dafa metti ñu ngi mel ni ci jamono Égypte la ñu nekk lu ne ñu ngi ko fiy gis lu ne ñu ngi ko fiy dégg mais naka la ñuy def ngir sàmm suñu njaboot muy nañu jël exemple jigéen bi nga xam ne mu ngi tudd Myriam te mu nekk ci Exode 2 ba aaya fukk mun nañ koo jukkee ci moom jëfinam moom bàyyiwul doomam mu dee malgré fu mu nekkoon amutoon kaarange xamutoon nu muy def mais pexe na ba am solution bi nga xam ne moom la def ngir doomam bi mun a mucc xamuñu nag ndax amoon na ñoo xam ne reyoon nañ leen mais moom doomam muccoon na kenn reyu ko woon lii moo ñuy won ne jigéen bu nekk dangay nekk kaarange ci sa biir njaboot ak situation bi ngay jànkontre ak li nga mun di dajal mais pexeel ba say wëkkër say njaboot mun a nekk ci kaarange mun a nekk ci loxo yi borom bi nga xam ne moo ñuy sàmm dëgg la yàlla moo ñuy sàmm mais yàlla may nañu tamit ñu dem ak xel mu sange moo tax mu joxuñu xelam pour ñuy xalaat naka la ñuy def ba ci suñu njabootu mun a mucc naka la ñuy def ba mun a aar suñu njaboot ci biir jëfini àdduna yi nga xam ne da leen di yóbbu ci dee même bu ñu leen reyul ci nii mais am na jëfin yi nga xam ne day womat xale bi ci dundu dee kon mu ngi mel ni ku farawoon rey ci waxtu bu mu bëggee rey xale yi ndax xale bi nga xam ne buy dund bu nga xam ne neexul suñu borom ba dee fekk ko ci xam nga ni kooku dee bu métti la am parce que ruuxam d'abord nekkul ci loxoy borom bi kon nañu yàlla may ñu en tant que jigéen te ñu nekk sàmmkat suñu njaboot nekk suñu aarkat njaboot nañu yàlla may xol bi nga xam ne dinañu mun di ak muusange bi nga xam ne moom la Myriam amoon fii ngir ñu mun di aar suñu njaboot
noonu Miriam dégg la dugal na ko ci biir pañe bi yóbbu ko ci ndox bi. doomi buur bi doomam bu jigéen wàcc pour sangu mu daal di gis xale bi dafa rafetoon torop mais bu mu ko fay bàyyi yépp moom mu ngi nëbbatu fu sori di ko xool. doomam bu jigéen mu ngi woon ak moom noonu ren bi gis xale pañe bi mu ne liggéeykatam yi indil leen ma pañe bi noonu ñu indil ko pañe bi bu mu ñëwee ubbi pañe bi gis ci xale bi mu rafet lool mu bëgg ko. xale bi di jooy noonu xale bu jigéen bi magi ku góor xale bu góor bi daal di daw si njëkkalante ñoo ne ko mu utal la ku la koy nàmpalal parce que moom xam na ne yaayam moom doom ji. léegi ren bi daal di nangu mu ne ko waaw utal ma ku ma koy nàmpalal mu dem oy yaayam mu ñëw mu ne ko dama bëgg nga yoreel ma xale bi ba mu mag dama lay fay mais bu màggee danga ma koy delloo. loolu yaay ji tamit nangu mu jël xale bi dem nàmpal ko ba xale bi màgg mu delloo si doom ji ci biir kër buur ba. xale boobu buñ ko gisee moo tudd Moïse. yaay ren bi nee na fii dinaa ko jox ndax dama ko génnee ci biir dex gi dama ko jëlee ci biir dex gi dinaa ko jox tuur bi nga xam ne mooy tuuru Moïse. Moïse mu ngi tekki ne ci moom waxtaan ci moom gis-gis ren bi mooy dama koo jëlee ci biir dex gi. Moïse mii bu ñu ko gisee ci ki nga xam ne moom la yàlla waajaloon ngir mu musal askan band Israël kon buñ ko bàyyoon mu dee xam nga ni liggéey yàlla du doon mot mais yaay Moïse tamit defoon na ci jéegoom pour mu def tout ngir mu mën a aar xare bi. lii daf ñuy won ne lépp lu ñu yàlla jox moom njëriñam la da koy jëfandikoo suba kon dañ ko war a aar sàmm ko ba buñ ko moom yàlla dina ko ñëw jëlaat ngir li tax mu jox ñu ko. maa ngi leen di gërëm ci déglu bi di leen sant di leen jërëjëfal ba ci suñu émission bii di ñëw na leen borom bi barkeel moom mi am jàmm yor jàmm nañu sàmmal suñu njaboot aaral ñu leen ci yërmandeem ba kenn ku nekk ci suñu njaboot mun a mucc ci bépp jëfin bu bon maa ngi leen di gërëm di leen sant amen.